xamante ne ni tey la ñu koy clôturer démb gis nañu investissement bi nga xamante ni le président de la République et son gouvernement lancé nañu ko mu jëm ci entretien routier bi route nationale numéro 6 bi lu ko dalee Ziguinchor dem Diambéring ainsi que aussi ak Mbompo ak fi nga xamante moo di Elinkene foofu nga xamante moo di Ziguinchor route nationale yoon yi yaakaar naa ne yàgg nañu koo jot donc investissement bu tollu ci 10 milliards avec l'aide de la Banque ouest africaine de développement tey jii ces actes concrets yi nga xamante ne nii ci tournée économique bi le président wane na ko surtout ci plan Diomaye bi démb aussi gis nañu ñu inauguré commissariat bi avec le ministre Fofana Bignona avec le ministre de l'intérieur maître Bamba Cissé mais aussi gisoon nañu visite bi nga xamante ne ni defoon na ko ci école élémentaire bi nga xamante ne ni ci plan Diomaye président la bokkoon ak jéego yi nga xamante ne président de la république moo ngi koy teg tey jii ban jàngat nga ñu mën a defaral ci tournée économique bi en général depuis ba mu commencé ak tey ci clôture bi. jàngat bi ma lay wax mooy mu jóg nemmiku ci gox yeeg goxaat yi man pour man dara newu ci dana tax gaa yi gën a kiyal seen jéego ak yooyu. waaye nag bu dëgg dee dëgg rek. mooy ñoragul woon. déedéet. lan ñoragul maanaam tournée bi moo ñoragul dem tournée ji ko ndaxte bu ñuy wax par exemple yaa ngi ne ma inauguré na commissariat ak lan. ak lan ak tey démb entretien bi nga xamante ne am na ko mooy route nationale ba Ziguinchor bi ainsi de suite. dañ ko entretenir ba noppi la. entretien la. ak bu ñu war a commencer aussi d'accord bu ñu war a commencer. investissement de lancement de travaux yi la doon def. waaw commencé nañ lancé dafa am lu travaux Ousmane Sonko waxoon ci benn pont bu ñu war a def xaw ma am na lu ñu waroon def Casamance daal mu waxoon ministre bi moo ba commencé yàgg na de mu waxoon kële Yankhoba Diémé la yaakaar naa mu ne ko ñun lañ war a diggee ci suñu gouvernement mooy mu lu noppi ba pare waaye teg xeer ba noppi xam nga loolu dafay xaw a juyoo tuuti ak maanaam li nga xam ne tey mooy jubal jubanti ak ñoom façon biñ ne woon moom la ñuy procédé maanaam yorin bi dootul nekk teg ay pose première pierre date ba sax duñ la ko jox wala doo ko respecté wala après mu bañ a def digee la rek fa teg jàpp naa ne nag lu mu digee danañ ko def parce que danañ ci def rigueur bu mag loolu la ñuy ñaan yàlla mu am mais nag li ci am solo mooy man dama jàpp ne lu ñu précipité la est-ce que pour politique la pour wane woon benn réponse politique songu dem ci feefu ki nga xam ne tey mooy premier ministre bu fa yenn affaire amee xel man faa dal wala nangam doo xam parce que mbir mi dafa jékki-jékki rek ñëw nii ñun du loo xam ne tey lu ñu séentu woon wala daal ñëw jékki-jékki rek après journée des martyrs ñu ne ñu président Diomaye dana dem def tournée économique bi ku nekk doon ko dunde ak ni ñu ko war a dunde yàlla dogal Ousmane Sonko génn ne nañ ko teeru wala nangam ak yooyu léegi nag loolu yëpp bu amee léegi lan nga ma wax mooy doxal yéene ne danañ def nangam waaye loolu nga yaakaar ne wuute naag li député yi doon def assemblée bële comme ñoom député Awa Sonko ak Ousmane Sonko ak ay Ayib Daffé ak yooyu jottali nañ ko di bi Déthié Fall ñëwee ci kéem dañuy waxtaan ci xel mu sel rek bi Déthié Fall ñëwee wan nañ ko ne ko route sàngam ñoom député yi ñoo doon voté te dee nañ ci dugal les ministre ba taxaw xool li ci war a mën a dugg wala naa maanaam li président doon dem xam nga tey bu dee Macky Sall bi muy dem Casamance nañ waxante dëgg am na lu mu doon teg loxoom maanaam maa gën a contre Macky Sall mais am na loo xam ne doon na ko teg ci loxo kon lay maanaam ci yuñ fa énigré rek yoo xam ne nii man nga yow bu dul école ba lan la mais lancé nañu li travaux yi nga xam si moo jëm si ak voilà mais même bu dul loolu léegi lu mel noonu nag laay wax mais même bu dul loolu lancé na li nga xam si moo di travaux tali yi gis nañu ñoom seen boppan voilà dugal si 10 milliards wax que ni d'ici 3 ans 4 ans dina pare en même temps aussi am na benn pont bu xam si bu nekk côté Tanaf def nañu première pierre bi dem visiter aussi les écoles ak yeneen lépp itam pour gën a doxal gën a taxawal li nga xam si moo di plan Diomaye pour la Casamance mais école boobu noonu si plan Diomaye pour la Casamance voilà bokkoon ñoom ñoo ko tabax ak dox jàmm dem tombé ak mu pare ñu dem visiter ko ak dox jàmm exactement loolu kay c'est à saluer te tamit doon na ay idées yoo xam si yu am solo la parce que tey ñi nga xam si ne dañuy opposé wu dañuy wax ni depuis bi ñu fi ñëwee ba léegi amagul benn bu ñu teg la première pierre lii nag essence yi day tëj seen gémmiñ wan leen bi leen amatu leen lu ngeen di wax parce que ñu ngi ci liggéey bi yaa ngi doog a gis régime mu Diomaye teg ay première pierre mais ban ak ban lañ fi gis kay wax ñu ban ak ban yow keroog ñëw nga fii ñu taxaw nga waxoon ma waxu wàññi ci waaw nga ne ma bu yàggul la ma ne la kon wàññi gi ma ne la ci Macky Sall ñaata la tonne ciment doon jar nga ne ma ëppoon na 80 ne ma nit ñi nee nañ ba mu wàññee koo yegg na ma ne ko waa kon ñun bi ñu wàññee daan nañ wàññi dañu bàyyi ba
ba wàññee loolu am solo oui daal di dajale yëpp daal ne lii la xam nga kon loolu mooy Pastef oui mooy di def wàllum tegum xeer lu suñu kaa maanaam duñ ko lijjanti nee lañ koy tege parce que loolu c'est très normal ñëw ne fii lañ koy def yu yemamaay am suñ demee nag ba ca bisu inauguré ba ministre ba doog a ñëw wala premier ministre ba doog a ñëw wala président ba doog a ñëw loolu lañ ñu jaayoon xam nga damay wax rek maanaam tukki bi dañu jékki-jékki rek mu am nii léegi prétexte lu mu doon ma ne la lañ inauguré benn école nga mu wax ne moom la ñu inauguré pourtant man xam waaw ak commissariat ok jaajëf loolu jarul xeeb de waaw non man waxuma ne xeeb sama sañ naa koo xeeb nag lu tax maa ko disé woon nag mais da ngaa ko mais lii am na solo pour ku la wax ne amul solo dafa xeebu ci mais tout en début c'est normal non day doog am commencé xam nga dañoo desee comprendre ante la yaakaar ne allez kon man damaa expliqué jàpp ne fu ñuy feese duñ fa jàmbat boobu waaw te kuy jàpp jaan dëgg yàlla warta faale jiit bu toll ni président laa wax ñu ne école nga inauguré neewuñ sax université wala nangam ak nangam non kon man non commissariat la inauguré école bi dafa demoon def ko visite parce que bokkoon na si plan Diomaye ba tey maa ngi leen di dégg ba tey maa ngi leen di dégg rek ba tey maa ngi leen di dégg dama ne ci Ablaye Wade maanaam xam nga ay jamonoy part sociale dafa mel ni jamonoy part xam nga nag Diomaye daa mel ni lii waa njagañaaw yu bëri xam nga bàyyi ji nag socialiste la xam nga ne dama yaakaar ne dafa nostalgique bu jëfi part socialiste yi maanaam ñëw di immigré sama maam dama ko doon ree xam nga sama maam socialiste la woon sama maam suñu robinet mbedd bi boobu moo yàlla dogal na moo ko fa indi ak lampe bi fu toll ni mbuur ci jamono boobu booba dara la 88 ñu indi ko fa ndeysaan ci jamono Ablaye damay ñëw di ñaawal sama maam ne ko yéen de ñi immigré suñu robinet bi robinet jamono boobu la woon déglu ma ne ay ponkali social ma ne ko maam est-ce que xam nga Ablaye du immigré forage maanaam waxin la quoi maanaam Sénégal dafa weesu woon fii nii li ñu président Diomaye di inauguré yàlla na inauguré nag lu gën a rëy parce que xam naa ne mbir yi sax du ay bâtiment yu dul jeex wala nangam nag gis nga réew mi dañ ko teg ci yoon rek yow bi ñëwee ñaata Sonacos lañu dekkal muy dox juróomi Sonacos loolu liggéey bu rëy la de yow demoo pour loolu léegi kon loolu moo lay jox ne lii ñu doxi woon mooy dafa ñorul mooy bëggoon nañ kut ko kut ñu def benn genre réponse politique ci li nga xam ne mooy journée des martyrs wala nangam pour xool nu mu mel su waa Pastef mayee tànk xam nga nee nañ fii sax am na ñaar ñoo xam ne jàpp nañ leen dañoo jort ne dañ doon saboter manifestation wala nangam ak nang ñu jàpp leen léegi est-ce que maanaam ci mbir mi bëgguñu woon maanaam gars yi maye tànk quoi ay nit taxaw ne nangam ñu jàpp leen ne waa Pastef ñoo ko ñaawal far booy yi waxuma la dem di teeru waaye sax dañoo dem mu mel ni dajub riir mais doxewuñu waaw en plus rupture ngeen woote mais kon doxewuñu la nga xam si moom la Ousmane Sonko waxoon de parce que daf ni leen génn leen ngeen teeru le président waa ji de dañ ne ko muñal mu ne fuñ ma jam mu ne fu ñuy muñe ñu ne ko ci xol mu ne fa lañ ma jam patriote dañ leen a jam xam nga Ousmane daa ànd ak rakkam ju baax ji wërle ko jox ko bi ñu nee bëreet avion lañ jël wàcc Ziguinchor bi ñu wàccee Ziguinchor Ousmane xam nga lu mu wax Diomaye foofu yow jëlal programme bi di ko liir rek te kat daanaka sax déggoo muy liir programme liñ ko doon def loo sax ci mi boobu noonu soo ko doon def ñaar yëpp mu jigi daal di ne ko yow del liir programme bi rek te bàyyee ma gaa yi di politique maa la mat fépp loolu nar a dal sa kaw sama kaw lay dal am na image boo xam ne buñ la ko waxee Ousmane Sonko ni ko Momo di defal wala limousine noonu la defal Diomaye mooy taxaw tey bu bal doon rëcc yàlla tere tey Ousmane lay écrasé taxawoo ko comme vigile gis nga noonu mu defoon keroog ci Maïmouna Gueye jël siège bi teg bi Diomaye di campagne noonu la defoon wër ak moom booba Diomaye daanaka mën a guta campagne ba bañuy yegg Kolda la xaw ma mu ne ko nag fii nag li ñuy wax Diomaye Sonko fii la ñuy séparé wu bu ko defee Bassirou Diomaye Sonko jaar nii continuer Ousmane Faye jaar ne ñii la ko waxee woon yooyu yëpp ñu defal la ko ba noppi ñëw ngeen wax li programme bi nga xam ne moom ngeen war a def kon tey bu ñu demee ba mbir mi ñu ngi xëy naan ñi ngi teg benn coalition Diomaye ak Ousmane ne la suñ coalition wu du tudd noonu nangam ak nangam nga war ne ko maa tey moom mu xam boppam nekk léegi en tant que sa premier ministre yi yam ca côte donc wàllu politique nag ku ci nekk sañ ngaa def lu la neex moom mu jël tournée économique kon boo nee tournée économique